أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم وكل من استرشد برشدهم إلى يوم الدين. mbokk yi ñu dellu si waat ci suñu qasida maam Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu wa ardaa muy ajibu daa'iyal mawla mu waxoon ni wuyu ji leen kii wooteel yàlla ndax yàlla mi ko yónni ba mu leeni woo yàlla moom ku ko woo mu wuyu la parce que moo leen bindoon ngeeni ban moo ko yéen ba ngeen xëy di nit moo ko yéen ba ngeen xëy di dox ci kaw suuf di def di dindi kon nag wuyu si leen ko parce que ku ko wuyu siwul en tant que ban du tere moom mi ngi exister ku ko wuyu siwul en tant que nit tamit du tere yàlla ngi exister mu ne nag ajaabal anbiyaa lakum kama qad ajaaba rusla fa huwa al mustajibu da ngeen a war a wuyu parce que yàlla ajaaba wuyu na al anbiyaa lakum seen yonent ya kama qad ajaaba comme ni mu wuyoo woon naka la wuyoo woon ar rusla ña mu yónni woon fa huwa moom yàlla rek al mustajibu moo mën a wuyu képp ko ko woo yàlla war ngeen ko mën a wuyu de parce que yonent yi mu fi yónni woon ñu jaar fi ku ko ci mës a woo wuyu na ko yàlla wuyu na ko te umpu leen te mooy anbiya yi nga xam ni 124,000 lañ anbiya yooyu tamit am na ñu mu ca tànn ñu tudd ay rusul muy ay messager ay missionnaire ñu nekk 313 wala 314 ku ko ci mës a woo wuyu na la te loolu umpu leen kon nag beneen raison bu tax ngeen war koo wuyoo ngi noonu wa qaala xuzu li zinatikum muqaaman yajuubu ilayhi minkum man yajuubu wa qaala yàlla moomu yónni yonent yi pour ñu leen wax leen ngeen wuyu ji ko yàlla moomu moo ni woon xuzu yéen doomu aadama yi jël leen li zinatikum maanaam jël leen suuf li zinatikum ngir seen taarluwaay muqaaman muy ay ab saxuwaay yàlla ba mu leen bindee ngeeni nit moo ne leen woon yaa bani aadam xuzu zinatakum inda kulli masjidin waaw fu ngeen mënti nekk ci kaw suuf na ngeen fàttaliku seen digganteeg seen borom te fàttaliku seen borom nag li ci njëkk mooy xam ni moo leen fi indi wakulu sañ ngeen a lekk washrabu sañ ngeen a naan ci kaw suuf wala tusrifu nag waaye sañu leen a yàq ci kaw suuf kon yàlla bi mu leen bindee loolu la leen waxoon wa qaala xuzu li zinatikum muqaaman na ngeen jël suuf muy ab saxuwaay boo xam ne nag da ngeen cee war a taarlu ci lekk taarlu ci naan taarlu ci solo waaye sañu leen a yàq yajuubu dana soobu ilayhi jëm ci yàlla man yajuubu képp ku bëgg a jëm ci moom képp ku bëgg a soobu jëm ci moom minkum ci yéen képp ku bëgg a dem ci yàlla ci buntu boobu la koy jaaree te mooy ba buntu xuzu zinatakum inda kulli masjidin suuf daal li fi nekk mën nga ci xewlu waaye sañoo yàq parce que innahu la yuhibbul mufsidin yàlla bëggul koy yàq donc ku bëgg egg ci yàlla doo sañ a yàq ci kaw suuf wujudun la yushabihuhu wujudun wujudullahi xalladahul wujud
wujudun nekk gi yàlla nekk ba tax mu bind leen ak dégg gi muy dégg lépp ba ku ko woo mu wuyu la mu ne nekk googu laa yushaabihuhu mënula niroog moom wujudun genn nekk amuk yàlla am mënul mel ni moom existence yàlla benn existence bu ñu koy niroleel amut lu tax mu ne wujudullahi nekkuk yàlla gi xalladahu béel na ko saxal na ko al wujubu ak war nekkuk yàlla gi dara niroowul ak moom parce que nekkam dafa war moo tax te geneen nekk gu mu doon rek dafa dagan yàlla dafa war nit dafa dagan leneen lu dul nit tamit dafa dagan ay possibilité lañ rek waaye yàlla nag nekkam lu war la exigence la wajudun fawqa maalil juudi kamman wa kayfan wa huwa razzaqun najibu wajudun nekk gi yàlla nekk te kenn fekk ko ci muy dégg lépp te kenn fekk ko ci di faj aajo ñëpp te fenn fekk ko ci day wane ni wajudun ak tab la yàlla am na tab goo xam ni fawqa maalil juudi kawe na li tab am kam man ci woññi wa kayfan ak ci melal yàlla ab tab la boo xam ni tabeem kenn mënu ko niral parce que sut na tabe yépp ndax kenn mënta wax ñaata la yàlla ni muy maye kenn mënu koo wàññi ba xam ñaata la wa kayfan kenn mënu koo expliquer kenn mënu koo melal ba wax nan la tabek yàlla kenn mënu koo wàññi kon kenn xamul nu mu toll kenn mënu koo melal parce que kenn xamul nu mu mel wëhwa te moom yàlla nag li am ba des razaqun wërsëgaa kon la moom rek moo mën a joxe wërsëg najibun te ku baax la de ndax mën nañ taxaw foofu mu tënk rek ni wuyu leen ko parce que moom ko woo mu wuyu la parce que yonent yi leen jiitu woon yonent yi fi jiitu woon dañu ko woo mu wuyu leen yéeni timit yéen ak yonent yooyu yéen doomu aadama yi bi mu leen bindee def ni leen woon kaw ak suufa ngoog lekk leen naan leen waaye amu leen droit yàq donc képp ku jëm ci yàlla képp ku nekk ci kaw suuf bëgg a jaar yoon woo xam ne ci yàlla lay àkkee ji da ngay moytu yàq parce que boo commencé yàq rek mooy wàcc nga yoon wi tax yàlla bind la teg la ci kaw suuf mu ne nag yàlla ku baax la ndax nekkam gi kenn mënu koo melal ndax dafa war waaye nekku keneen mën nañ koo melal parce que dafa dagan mu ne yàlla tamit ku tabe la te tabeem nag kenn xamul nu mu toll kenn xamul nu mu mel ndax koo xam ni mooy wërsëgal ñëpp li nga ko mën a melalee mooy ku baax la taxaw foofu beneen yoon wasalaamaaleykum